sama yoon laa bëgg defaraat quoi. combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière. si kanam sama place laa jëlaat si làmb te incha allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb. man may xale man maa nekk si yoon man la làmb gën a yaakaar. bu dee bëre maa ko dàq bëre. bu dee doole maa ko bu dee fit maa ko. dama jël combat bi pour wane suma bopp dama jël combat bi pour bëre ak moom dama jël combat pour daan ko. combat bi maa ko gën a soxla téeméer yoon man combat bi ñaanu ma ko yàlla lu papa am si man damay seeti leneen. su dëggalee boppam dañuy xeex dañuy bëre ma daan ko incha allahu rabbi. dama xamul ne loo ma yeb ma ba jël ma le 8 na dëggal boppam rek papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg foofu làmb. su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha allahu rabbi te làmb ji dama 2 minutes su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they say to never date her. jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew di suivre Gaston Production mbokk yi mbégte la tey ñu teew fii Grand Yoff fii ñu gis nag bu ngeen ko gisee ñu teew fi macha allah yaakaar naa ne kuy doomu Grand Yoff rek dina si kontaan lool. parce que stade la boo xamante bi nii xam naa ne ñu bëri xam nañ ko ci côté Padois bi la nekkee rek ci autoroute bi yaakaar naa ne lii sag la boo xamante bi nii ensemble sot bee bi yëpp kontaan nañ ci quoi franchement parler tey nag kenn ci ñoom moo ngi nii nga xam ne macha allah day ndamoo Grand Yoff da koy safoo yàgg na nag ba ma koy xam yàgg na de 2009 suñ mbapat ba saa mbapat laa ànd na moom gaan mu jël télé ak saaku ceeb ñu jaar Grand Médine ban jaaree Grand Médine nag am na lu mu waxoon yoroon benn affaire benn béjjënu ko ba ak ay yàgg bandi maa lay ziar bu baax di la bëgg. di ziar di kontaan di leen xaar nag yéen tamit kañ ngeen ñuy tëggal làmb Gaston Production neel sa waa ji mu ñëw gëstuñu nag soxla nañ ko de comme que moom mooy loolu gars yi ne nañ bu baax bi la na ñëw nag di ko ñaanal Père Gaston xam nga yàlla fëgg bopp bi mu tanek jàmm ànd ak wér ak wérle ba mën a delluwaat si làmb ñi ndax làmb sans Gaston moom day metti trop moom ñu ngi koy ñaanal wér di wax doomam ji makan yàlla na yéen bi oyof ci kawam comprendre nga di sant l'ensemble zone 7B di nuyu ñëpp di sant ñëpp daal di mi salmini mon onon bandiraɓe haalpularen min beltima no feewi on jarama Allah jarama di nuyu sama mbokku njaago yi séeréer yi bambara yi baynunko yi ñëpp bàyyiwuñ kenn képp ku yeewoo Grand Yoff rek zone 7B de Grand Yoff rek ñu ngi lay nuyu am na solo mbokk yi mi ngi noonu di ñaanal suñ papa rek Père Gaston mu wér ak jàmm ba dellusiwaat ci njaboot gi àndaat ak ñun liggéey bi bu neexee yàlla ak yónnante bi mbokk yi di leen fàttali rek le 15 incha allahu rabbi Abou Thialou Mber doomu parcelle 1 ba 25 1 ba 26 du moins moom mooy takk soxna Khalil loolu dafa am solo parce que moom suñu waay la ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax fit bi moom macha allah dina dal di nuyu mboolem ko abonné ci Gaston Production rek mbër yaakaar naa ne li ñuy commencé ci làmb la période bii ñu toll yéen bëri ban taxawaay ngeen mën a am pour ouverture saison parce que gars yaa ngi koy réclamer saison bi ubbi woon na mais pour l'instant ni làmb amul. waaw mais saison bi presque pratiquement mun nañ ni dafa jeex ba pare te en plus dëkk bi stable loon kon donc benn ndaje mënuloon am gisoo la preuve match bi amoon mooy match AS Pikine bi gis nga coow li fa am donc man dama jàpp ni sax nii lu baax la ba dëkk bi taxawaat parce que boo indee defee làmb mun na gën a rey làmb parce que mun na amaat beneen coow boo xam ne day ëpp dayo donc nii baax na xam nga fii ak affaire yi dal làmb ji continuer mais làmb moom coow lay bëri rek mais dara du ko jot ndax day cosaan te cosaan moom du mës a jeex ci dëkk Ndakaar moo amul làmb rek mais dëkk àll yi boo demee da ngay bëre loolu la quoi macha allah du ma ne Zarko mooy làmb wala Zarko day dekki làmb mais dafa am amateur yoo xamante dafa am lu leen manqué woon ci làmb te dañu commencé di ko gis ci Zarko bu amee combat day tàng bu làmbam passé day tàng bi nag mooy yombal journaliste liggéeyam mu ñëw di la laaj nga naan non c'est que ba suur ba yàlla may ma dem da ngay ñëw xëpp ci kaani quoi. waaw mais yow ñun ay sportif lañu ay compétiteur lañu yow loolu mënul ci ñàkk ñun làmb moo ñuy fay te buñ ko jaayal mënuñoo fayeeku donc yooyu noonu xam nga ñun làmb ju njëkk ba dañ ko génnee quoi suñu challenge yu bopp. mbër yu réservé seen bopp de. waaw mais mooy ñi xamagul rek show bis nu mu demee mais làmb actuellement foog nga dafa ànd ak wax foog nga ànd ak show ànd ak wax mais àndul ak violence. waaw surtout. wax la ak show jaay sa bis mais pas ak violence jarul coow boo buggee violence moom da ngay bàyyi bañ tëj leen ci géew bi yow ak sa morom. nga wan ko li nga ko mënee mais li ci des moom wax la déconné xam nga jaay rek après làmb ji jar gars yi dugg ci bëgg ko. pour loolu kese lañ ci jublu mais du violence quoi.
am na solo da nga defoon benn interview à la une yow ak Lamine muy émission bu am solo nag macha allah seetaan naa ko nga xam ne émission la boo xamante bi nii donte suñu frère la mais ñu apprécier ko parce que affaire bu rafet la macha allah ay champion yu bëri jaar ci nga dem ba ci biir nag déborder def comme yi ngay def rek. ñu laaj la ne la yaa ngi may xool rek ñu laaj la ne la mbëri nga bëri ku ci gën a ñeme nga ne Ada Fass ñu ne ku ci gën a tapet nga ne Gouye Gui loolu nag gars yi débordement lañ ko tuddee. léegi nag Gouye Gui nag moom loolu neexu ko metti na ko lool de. mais bu ko méttee nag du ay wax la koy fajee day jël sama avance. noonu nga ko mun a fajee mënoo ko fajee neneen nit bu la waxee lu la métti kay. ngeen mën a am contact da ngay jël avance am ngeen bëre loolu kese la. ragaloo lool. non tapetu ma ko nañ ma ko jox amul adversaire kay nañ ma ko jox ba léegi ma boole ñaari avance yëpp dafa xew. waaw daw ma ko. pare nga pour janvier wala février Gaston organisé. suba pare naa moom moo pareegul. Gouye Gui pataasu mbooro la. luy loolu. pataasu mbooro bu tàngee day bàyyi. day néewi nii rek mais bu tàngee day bàyyi. daa yow tamit. mais yéen ñaar lan mooy seen problème. amuñu problème mooy que ni dañoo war a bëree. combat de clarification. combat leeral dañ ko war a def. moom nag loolu lay daw. loolu lay daw ci man loolu lay daw ci Ama moo tax tapet la moo tax muy ut xarit. non Gouye Gui nag kay ko xam-xam ne du tapet nag Gouye Gui. mais yow tamit yow mënuñ la topp di la wax Zarko di la neexal pour ngeen bëre ko xam ne bëre ngeen ñaari yoon ku nekk daan moromam ñu lay woo pour ngeen bëri waat ñu lay neexal pourquoi ñu lay neexal yow yaay kan neexal la pour lan pour nga ñëw bëri si. waaw yow tamit. nee na mbapat ngeen bëre te mbapat boobu man maa ngi fa woon. xanaa xamoo mbapat si la ñuy xamee mbër dëggantaan parce que amul dóor. waaw ci la ñuy xamee ku mën bëre te dama ko jàpp daan ko ba mu lal biir bi comme xale. demi final la nga final ak Isine Doole. mi ngi ko fàtte. mi ngi noonu kon kay moom dañoo wane ni Zarko maa ko mën dañoo daan ma daanaat ma bu dee moom mu mën mais du ay wax rek. nee na nag ni nga ko daanee mbapat ak moom ni mu la daanee arène bokkut arène daf laa dóor ba nga bàyyi. mu jàpp la yenu sànni. yenul sànni de dafa yenu ma teg sama tànk si comme ni ma ko daane woon mbapat teg sama tànk ci kii si bëgg ko fàq mu yëllax ma daanu. yaa ngi comprendre. noonu la defoon nag mbapat daf ma yëkkati ba si kaw bay sànni ma fàq ko mu lal kanam bi la commencé lal ba ci biir beeg lépp la lal ci suuf si bokkul sax du benn sax. Gouye Gui ma nga daanoon ak Gouye Gui mi. non Gouye Gui boobu ba ma daanoon moo gën a os bii. bii dafa yàqu. bii yow yàqu ci moom yow tamit xanaa xooloo ko foo ko fekk ay xaftaan lay sol kilo yu ñuy sol moom du ko sol de. day julli lu bari moo tax muy sol jàllaa dàq julli ñoo ko dàq julli fuuf gën koo gëm yàlla téeméeri junni yoon mais du jàllaabe la ñuy sol chaque jour yaram bee bàyyi dafa yàqu moo tax jàlla fu mu dem jàllaabe lay maye. yow tamit bokkul ñun ay compétiteur lañ ay sportif lañu ñun sport moo ñu may lu ñu bëgg moom nag yëkkati katu weñ la bokkul ak ñun. ok am na solo xam naa ne émission bi moom est-ce que dina fi xaj mais nee na yow da nga ko war a sant gërëm ko parce que am na moment boo xam ne sag làmb dafa metti woon mu yóbbu la Serigne Abdou Karim. kan mu ñaanal la. nga yëkkati 2000 francs jox ko. kan moom. non ngeen daje fa wala mu yóbbu la mu présenté la ko ne la kii dañ fa daje damaa bëgg. non dañ fa daje loolu yëpp ci xeetu daw la rek dañ fa daje kese man bu moom bëggee gis sëñ Abdou Karim du moom moo ma koy gis loo dama koy gis man ku gis sëñ Saliou sëñ Abdou Karim du la jaaxal sëñ Saliou toog nañ bi nga xamante ni dugguma sax ci làmb di ñaanal Ousmane Masseck Ndiaye bi nga xamante ni moo tax ma xam ko di ko ñaanal suuf sedd ci kawam yaa ngi comprendre man kër sëñ yi du kenn mënu ma teree gis sëñ bu ma bëgg a gis na teg wax yooyu ci suuf loolu ak làmb bokkul na ñëw ñu bëree moo gën ay présenté kii ak kay. mais yow lan nga gis ci moom ba topp ko ne ko na ñëw ñu bëree loo gis lan la. parce que dañoo war a bëre na ñaari yoon ma daan ko benn yoon mu daan ma benn yoon dañoo war a bëre troisième fois ku mën ñu xam ni ku daan ñu xam ni moo mën sama combat Diène Kaïré bii nii moom la waroon doon Ibulaay topp na ko ba sonn mu bañ kon donc lan moo tax mu bañ nañu ko wax. mais est-ce que du ci problème mu cachet la. ban problème mu cachet Gouye Gui di daanu rek de ban problème mu cachet la am. Gouye Gui day daanu Gouye Gui nag day daan di daanu de. waaw day daanu rek lay def. am na solo billaay wallaay. am na solo kaay kii dof dëgg la nga non Zarko amul toogal ok am na solo yaakaar naa ne sant yaa ngi bëgg a dugg de. si maa ngi waajal dugg yow tamit mais ci maam da laa jàpp sax. non mais mi ngi noonu yow tamit Grand Yoff lañ dëkk ñu luñ sol mu jàpp ñu. mais Gouye Gui la gën a jàpp de. kan Gouye Gui. Gouye Gui lii da ko jot Gouye Gui di pata bu solee biir bi nii lay def nii. non amul biir la xanaa gisoo ko. non mais yàgg naa ko gis nag gis naa ko xam naa ko bu baax kooku mooy loolu dafa jeexal. bàyyi leen ñu ñun xale yi ñu reyante génn leen ci làmb ji ay Gouye Gui Ama ba kii
Balla Gaye ay Eumeu Sène ay Gris Bordeaux nañu bàyyi ñu ñun ñu lekkante. xale bu ndaw nga naan nañ bàyyi jeexal na kii si États-Unis boobu la yàqoo ba léegi Masseer yàqu na caaw bàyyil demal nekk promoteur wala ngay nekk journaliste di wax rek comme que wax ngay fajee lépp léegi. moo gën a am na lu mu def ci làmb ku daan ay. ama bañu ko bañuñ ko de am na lu mu def loolu ci làmb ñu respecteel ko mais dafa jeexal. ci ban côté ban combat nga gis ne kii amul combat bu mujj bii. plaisir la woon xamante ni eggul sax nga daanu. sa waay nañu waxante dëgg. plaisir la yow loolu mënul daan sax sama yaay. ca xabal boobu eggul sax nga daanu. sa waay na bàyyi na sant yàlla li mu war a am ci làmb am na ko. na dem defi leneen noppalu moo gën. ok interview bi nga ko seetaan wala seetaanoo lépp. non seetaan naa lépp ba mu jeex. saa yi moom bu dajewoon ak yow di ngeen raag moom. non du ñu raag day waxtaan de. fu muy mujjee yow du neex de. naa la xamal leen nag de Zarko boo ko yebee du ci caméra yi la de mais buñ jàkkaarloo nii dox ci mbedd bi da nga may jox cër de. mbedd bi doo ma def la de guy gi non man yëgul lu bëri kenn ma gis si mbedd di ma manqué respect ba ma manqué respect ci mbedd bi dama koy faj non ñàkkee mu noonu fayda sax. ok am na solo fi may tëjee yow mooy stade bi tey en tant que doomu Grand Yoff fierté Grand Yoff lan nga ci wax ku xam Zarko xam ko football ni nga mel ci làmb noonu nga mel ci football bi. waaw mais lii xam nga lu ñu yàgg rêvé la lu ñu yàgg rêvé Grand Yoff am lii parce que Grand Yoff ñun mooy suñu lépp quoi te lii nii commencement la rek am na yeneen ak yeneen yuy ñëw donc dañ ciy sant yàlla baax a baax xam nga di wax ni xam nga mairie bi def na loo xamante ni jeunesse bi nañ am fu ñu foowee nañ am lu ñu leen di occupé donc loolu kese la nekkul loo xamante ni lu grandiose la malgré mu ngi fiy soog a am maagal mu ngi fiy soog a am mais tamit kontaan nañ ci bu baax a baax surtout jeunesse su Grand Yoff bi c'est coach ak leader am ban wàccuwaay la ñu war a am seen diggante. cër rek ku ci nekk respecté sa morom xam nga parce que coach du tuuti coach du mag coach du rëy coach si xel la donc ku ci nekk da ngay jox sa morom cër rek xam nga après ngeen continuer seen yoon day neex. dañu gis Balla Gaye mu def benn déclaration gars yi ne dafa juum am ñoo xam ne dañu ànd ak Balla Gaye parce que mu ne Lamine Golo booyam la le fait que tey mu ñëw andi ko ci écurie bi muy ànd ak moom di ko téyel ay dàllama yooyu mënta nekk coach am yow en tant que leader nan nga ko gisee. non foofu moom Balla dafa juum rek dafa juum xam nga te nit ci wax la ngay juumee donc te ku dul wax doo juum mosoo dégg ñu ne la muuma juum na ci ay kàddoom kon donc li waroon am la moom na xam ne Lamine même bu ko yóbboo ci écurie bi Lamine dem na ba am maturité bu muy préparer nit na ko nangul loolu xam nga jox malgré moom na xam li mu xam jox Lamine cëram parce que Lamine coach am la qu'est-ce que quoi qu'on puisse dire Lamine da koy suivre naan ko defal nii donc coach am la quoi parce que coach du ndaw quoi aussi tamit. lan ngay wax Ibulaay mi tëgg sa combat. kontaan ci moom di yàqamti bés bi man bu ma sañoon dimanche lay doon dimanche bi si taw bu ñu jox ma guy gi. waaye bu saf sàpp nga am. maa gën a saf yow. dinañ ci wax spécial ma de kii supu mbaam la. Zarko supu bopp mbaam la ruq bi yëpp ay saf. yàlla boo ci def ma la su mbaay soble bi ñu mariné bi ba wis ci kaane ak limon. ji koy Modou Lo la yor de. non Modou Lo maa ko formé nag ba mu jël roi des arènes. la nga tàgg. sama gars yi bëggee zone 7B l'ensemble di leen di bëggee dama war a dugg football xam rek moo tax ma pressing quoi mais di sant l'ensemble zone 7B de Grand Yoff di sant ñëpp surtout président zone 7B de Grand Yoff i Dramé secrétaire am Modou Yama Bas ñoom ñëpp. ñu ngi kontaan ci ñoom di leen ñaanal xam nga fi ñu jëm fi ñu bëgg yóbbu régional bi yàlla na ko fa suñu borom yóbbul leen fa quoi. léegi si yow ñëpp jaayëf. mi ngi noonu yaakaar naa ne ci biir la jëm ah bu ko joxee mu dugal ko de ayaya mbokk yi yaakaar naa ne lii la leen andiloon tey gis ngeen ko Zarko lañ jël si woon fii si Grand Yoff mooy stade bi nga xamante bi nii bees la fii macha allah terrain bi nag yàggoon na fi mais Khalil yaakaar naa ne ñu ngi koy doog a inauguré def nañ ko bu yàgg sax mais tey ñun dañoo ñëw yem ci benn match boo xamante bi nii ñoom ñoo koy def seen biir en tant que doomu Grand Yoff yi di fi tàggat seen bopp bu baax a baax a baax ñu jël ci ko nag muy mbër boo xamante bi nii mbokk yi champion la def retour boo xamante bi nii chaque jour retour gagnant laa ko tuddee parce que bi mu demee Espagne yàggoon na fa te bi muy dem ci defetu Modou Anta la toog muy defet bu ko metti woon ñoom ñaar ñu bëri woon ko 12 mars Assane Ndiaye moo ko tëggoon mu nekkoon combat bu neex mu dem fële nag am fa 4 ans ginnaaw 4 ans yi retour gagnant la parce que dafa ñëw 27 février aller ak Jimbo waarente deka jox ko mbay guy gi mu bëreeg moom daan ko février mars avril mai 15 mai ñu jox ko Baye Mandione waa moo géet event mu jël Baye Mandione daan ko léegi nag saison bi tëj ba ubbiwaat 15 janvier ñu jël ki nga xamante bi ni mooy Ada Fass jox ko loolu Pape Abdou Fall moo ko tëggoon
mu daan Ada Fass instant bii ñu toll nag Ibulaay production jox na ko kombaam digganteem ak xale bi nga xamante bi ni mooy Diène Diouf Kairé mu dugg Ndakaaru génn fa dugg caaro yi génn fa duggaat Ndakaaru génn fa duggaat Ndakaaru nag ñu xam ba xam fan la wànne di mu jékki bëtam mu nekk combat bu neex waaye mbokk yi lii la woon rek dañ leen di jox dig daje ba beneen yor ren rek incha allah di leen ñaanal aussi tamit gars yi liñ bëgg ci tabaski bi yëpp ñoo ko xam yal na leen ko yàlla defal ma am xar sama caméraman am xar ah bal baa ngi ñëw de xalil équipe bu Gaston production bi yëpp am xar noonu la demee gars yi ñu gën a wàcce waat xol yi rek xam ne safoor yi ñu am compréhension daw ndànk dal ndànk la Kandji production doon wax bu neewee jeex bu bëree jeex ñu tey rek kenn ku nekk lu ciy sa wërsëg nga jël ko jigéen ñu gën a ànd ak dal bu baax yaakaar naa ne nag 2019 xaw ma 2020 man ak Fadam Tou defoon nañ ci vidéo bu am solo ci yóbbulu tabaski bi jigéen ñu dal jàmm te xam ne feet bu nekk am na fi màggal dafee am jàll tabaski am fi jàll koor am fi jàll tamxarit am fi jàll gàmmu am fi jàll feet bu ñëw beneen day ñëwaat ñu am compréhension boobu am xel mu dal te xam ne lépp loo ci am bu dee 10 000 na nekk sa wërsëg na la gënal 10 000 jàmbur na la gënal ki nga xam ne daf lay iri di la jéem a santage pour jox la loo dundee wala di la jéem a santage pour jox la loo xamante bi ni da nga koy jënd ay yére wala ay cheveux wala ay téléphone wala defar sa bopp ba mu baax te yàlla xam na ne li nga defaree sa bopp ba mu baax gaynde boo wéetee sa ruq xam ne fi nga ko jëlee boo ko waxoon sa yaay tey jii nii dina sëgg jooy lool rëcc lu ma la doon juwee lan nga manqué ba mu jaral la def lii mbokk yi ñu wàccewaat xel yi bu baax ñun góor ñi aussi tamit ñu dugg ci lu man bu kenn soxnaam tey bu ragal sa soxna tey ba mu imposé la def loola loo mënul mu jaral la lebi wala mu jaral la ñaani wala mu jaral la tay la wala mu jaral la triande bul ko def fête bi day jeex instant bii ñuy waxe yow tabaski 3 jours moo ci des day jeex te bu jeexee beneen tabaski day ñëwaat xalil lii la woon rek di leen jox dig daje rek ba beneen yoon incha allah ci Gaston production jërëjëf mbokk yi bu jubee rek ci yàlla suñu borom la bu dëngee aussi tamit ci ñun la ak suñu gàttu xam-xam di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston production Ibrahima jërëjëf. attention xaaral ma jox sama kii bi sama waa ji mu reporter ma Malick Thiam